bonjour wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñëwaat ak yéen ci xibaaru sport yi soxal navétane son 9 comme ni Diosog tey di jeudi di tombé ak le 2 octobre 2025 match bu doon am ci xëy gi soxal championnat match de cadet Jaraaf bu Mboyeen mu doon dalal Jokko bu Kër Aliou da ko dër 2-0 ñaari match yi doon daw ci ngoon gi soxal coupe Thierno Souleymane Niass benn yeggut ci li ko waral mooy premier match bu doon daw 15h Jokko bu Buuli moo doon dalal Déggoo bu Passy Mbitène ba demee ba ci dernière minute yi la Buuli am penalty Déggoo bu Passy Mbitène ne du penalty supporteru Passy Mbitène dugg ci biir terrain bi yàq match bi looloo tax yeggut match bu doon dox ci diggante Baobab Diosong ak jamono bu Kébé Codé moom rabbu samaawaati wal ardi moo ko yàq safurla yàqut ko sax moom mu def noonu la parce que dañoo joué premier mi-temps 0-0 deuxième mi-temps ñu ñëw affaire bi xiin ba ñuul ku kenn mënu gis ba bi arbitre bi sifflé fin temps loolu fa demee temps bu Passy Mbitène nekkee ci terrain municipal bu Diosong naan penalty la nu penalty yi nekk Samsam bu Njaay moom irina mbulum foofu sa terrain municipal bu Njongoon door ko 2-0 ci yàlla lu naqari woon mag ñi rek gune faj dañ ko gune lii lay jëriñ ci dëkk match bi mi ngi soxal match de pirate fàtte naa sama waaj ni neneen ay wax navétane de amateur Moustapha Imam yaa baax coupe buñ posoon di ko bu Pastef bi continué waat nañ ko suba di tombé le 3 octobre 2025 Jokko bu Kër Aliou may dalal ñoomin ko bu Bambagaar convocation 16h0 leen fàtte quart de finale la pour yéen kan mooy favori ci match bi en tout cas ñoom naa ñëpp a tolloo dale jërë ngeen jëf looloo fi rot ci xibaaru sport yi soxal navétane son 9 comme ni Diosong